mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay am ay kàddu yu ndaw yu ñu bëgg a yëkkati jëmale ko ci waa ji di Moustapha Messere mi fi yëkkati woon ay kàddu ci ginnaaw jëmee ko ci wàllum coronavirus bi nga xam ne mu ngi law ci dëkk bu sell bi di Touba taxawoon weddi carrément ne coronavirus amul ci dëkk bu sell bi di Touba wala moom mii di Moustapha Messere gëmu ko moom Moustapha Messere moo dellu si waat ci émission moo taxaw ne coronavirus dëggal na ko ne am na ci dëkk bu sell bi di Touba lañ amoon ab dénkaan jëmee ko ci moom Moustapha Messere dinañ ci ñëw ci kanam tuuti ci vidéo bi moom Moustapha Messere ci ginnaaw moo fi taxawoon ne coronavirus amul ci Touba wala moom gëmu ko li tax gëmu ko mooy waxuñu fi nga xamante ne ki am coronavirus bi fa la dëkk waaye waxuñu itam turam waxuñu itam fa nga xamante ne mooy ab quartier am exactement fa mu ca dëkkee loolu nga war cee jëlee ab jàngat ne ak nilaar gu mag feeñ na foofu ci Moustapha Messere nilaar gi mooy ki nga xamante ne am na coronavirus naka la ñuy tuddee ab turam wala ñuy wax famille bi mbokk ëllëg famille am di am problème di génn jëm ci mbooloo wala moom mii di waa ji bu wéree am problème ngir génn ci mbooloo mi ñi koy xoolee yow yaa indi woon coronavirus bi ci dëkk bu sell bi di Touba. ñetteel ba mooy Moustapha wax dëgg dafa tàmbali woo ci wax loo xam waaye nag wax safaanu dëgg mu ngi tàmbalee ci wax loo xam ne leeru la wala yow nekkoo koo xam ne da ngay yëngu ci domaine boobu noonu lu mel ne wàllum médecine wala ñi nga xamante ne ñoo ngi saytu ñi nga xam ne ñoo am corona Moustapha ñeenteel bi mooy yow tey defaat nga beneen erreur ci sa émission docteur Sylla mi nga xam ne tudd nga ko ci biir émission bi ne wax na la fi nga xamante ne foofu la waa ji dëkk ak fi nga xamante ne foofu la famille bi ko am fi nekk muy ay faute yoo xam ne def nga ko ci say émission yoo xam ne mën nga indil problème ki nga xam ne mooy docteur Sylla te yow si jëmi bopp mën nga ci am problème bi nga ci indil docteur Sylla mooy moom ak docteur la secret lañ ko jox ngir mu nëbb ko moom wax na la ko yow mii ndax duñ njort ne wax na ko keneen ku dul yow tey kooku wax na ko keneen ku dul kooku ba mën a law ci réew mi wala ci dëkk bu sell bi nit ñi daal koy dégg ba ci topp Moustapha problème bi nga jox sa bopp yaa taxawaat weddi sa bopp ci li nga njëkkoon a wax te yow yaa waxoon ne coronavirus damoo ne am na ci dëkk bu sell bi di Touba wala sax amu fi ndax gëstu yi nga def tey ba xam ne amu fi boo njëkkee woon loolu di nga weddi sa bopp tey Moustapha kaddu daal ak wut bës ak nawa nit ñi dégg bu mu jaral nit ki muy wax loo xam ne lu ko leeru la nañ delluwaat ci alquran wa ma sahidna illa bima allimna boobu subhanahu wa taala jox nañu ay solution yoo xam ne suñ ci sukkandikoo saa su ne danañ moytandiku lépp loo xamante ne ak lor lay doon ci ñun wala muy doon ak lor ca kenn beneen bi ci toppaat mooy amel nga problème ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ndax ñoom dañuy gëm li nga njëkk a wax am dañuy gëm li nga mujj a wax lépp lu ci mën di nekk daal Moustapha te sa làmmiñ ci loo xamul te sa làmmiñ ci loo xam ne leeru la daa gën lépp Moustapha nit day xam boppam lu jiitu muy jub di wax adduna daal li fi nekk mooy nañ mandu ci luñ xamul waaye nañ leerlu ci loo xam ne xamaguñ ko bala ñuy wax avant de parler il faut savoir lii lañ lay déggal Moustapha wax ci réseaux sociaux yi caméra yi di la génnee ñi lay filmer bul yaakaar ne dong day yem fa nga ko doon waxee day tasaarewu adduna bi di ko seetaan te day des ci YouTube bi ëllëg say doom di ko seetaan ñiy weddi seeni baay di commentaire ci ay saaga ci commentaire yi di ci saaga loolu yëpp mën na ñàkk nga koy teg ëllëg say doom muy ni mën a ñàkkee mooy nga fexe daal loo xam ne xamoo ko leeru la te amoo ci benn tegtal bu góor nga noppi ca lu la leer mu leer na ne lii leer na ma bu fekkee ne luy jëriñ askan wi la nga génn wax ca waaye nag wax rek day indil problème borom yéen ci bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bëgg a mucc dangay noppi gi nag li mu wax mooy ngay wax dëgg waaye itam ngay wax loo xam ne xam nga ko lii rek mooy dénkaat bi nga xam ne am nañ ko ci yow te dañoo gis ne ak nilaar day feeñ ci say kàddu bu baax a baax maa ngi jéggalu bu baax te di la tuubal mais daal li ma lay dénk mooy fexeel di leerlu njëkk ngay wax waaye itam ngay suturaal ñi nga xam ne ñu ngi lay wax kàddu yi ci suuf seen tur yi ngay génne ci émission yi jaru ko monsieur secret lañ la jox fexeel nga nëbbal leen secret boobu noonu moo ëpp solo